ñu wax ci mbirum góor jigéen defe naa ñaar ñi ci wax kenn ki moom il est téméraire waaye du ma ko tontu je parle aux Sénégalais démb saisir naa moi-même le président de l'Assemblée nationale pour transmettre ko le projet de loi. C'est le premier projet de loi que je porte moi-même et je l'assume. dañu wax ni li tax criminaliser ñu ko loolu ñi mu intéressé woon ñu koy xeex mën nañ ci waxtaan ku mu intéressé wul woon démb tey amoo droit wax ci tu es disqualifié ñooñu mu intéressé woon nag ñoom ñëpp ba ñu dajee c'est le lieu mu féliciter ànd sàmm jikko yi ak ñeneen ñu yëngatu ci lii ñoom ñëpp ba ñu dajee ñoo dëppoo ni mën nañu am lu ñu bëgg en restant le truc au niveau de délit mën nañu am lu ñu bëgg wala lu ko gën sax moo tax projet bi ànd sàmm jikko yi déposé dañ ko bàyyi ci délit projet bi ma def te sukkandiku ci loolu ak leen luñ ci yokk dañ ko bàyyi ci délit lañ ca bëgg nag dinañ ko am ba mu mat sëkk ñi ciy wax ci opposition ma wax leen lu leen ci tax a jóg bu ñu jógee dañuy dem seeti seen leurs maîtres occidentaux ne leen waxoon nañ leen ñi ñu bon lañu gis ngeen kii nañu ñi ngi réprimer les homosexuels ñun li ñu bañoon def ñoom ñu ngi koy def dañ koy politiquer foofu ci occidentaux yi ak ci lobby yi loolu la ñuy def gëmuñu sax li jëm ci loolu su dee temps bi dina ko permettre ma faram-fàccee la nekk ci loi bi article 319 toute personne qui aura commis un acte contre nature sera punie d'un emprisonnement de 5 à 10 ans donc et d'une amende de 2 millions à 10 millions de francs loolu la ñu wax sans préjudice des autres peines. Si l'acte est commis avec un mineur, le maximum de la peine sera prononcé. Le juge ne pourra prononcer le sursis, ni réduire l'emprisonnement au-dessous du minimum de la peine prévue à l'alinéa 1 du présent article. loolu verrouillé nañu juge bi ba moom ci boppam mënatul bàyyi nit mu dem ni mu tuuti 5 ans yi dina ko wax ni mu tuuti kon loolu soxlawoo criminaliser pour am ko ñu teg ci ni tout acte sexuel ou à caractère sexuel entre deux personnes de même sexe constitue un acte contre nature ñu définir ko mësuñu koo définir tout acte sexuel ou à caractère sexuel entre deux personnes de même sexe ou tout acte sexuel à caractère sexuel commis par une personne de l'un ou l'autre sexe sur un cadavre humain ou un animal. Toute personne qui aura fait par l'un des moyens énoncés à l'article 248 l'apologie d'un acte visé à l'alinéa 3 du présent article sera puni d'un emprisonnement de 3 ans à 7 ans et d'une amende de 500 000 à 5 millions. loolu newuloon ci loi bi weesu mooy apologie man bi may nekk député ànd sàmm jikko bi ñëw gis ma dama leen ne loi bi ni ngeen ma ko andilee doyaguma parce que une loi ne doit pas créer de l'insécurité juridique te loolu dinaa ci dellu si ma ne leen en tant que député du ma ko wote moo tax boobu wotewu ma ko woon suñ ko toggaatee nag ba mu mel ni mu war a mel kenn du ma ci njëkk ñu tegaat ni kon apologie bi ñay def la ñuy def dugg ci internet bi wala góor yu daje sol seen marinière def seeni truc am na ku ma ne ndax taaje boon bokk na ci loolu la ñu wax ne loolu bokkatuñu ensuite ñu ne constitue l'apologie d'un acte contre nature toute représentation publique par la parole, l'écrit, l'image, le geste, le son ou par tout autre procédé quelconque tendant à promouvoir l'homosexualité, la bisexualité, la transsexualité, la zoophilie, la nécrophilie ou toute autre pratique assimilée. foofu dañu am na ñu jàpp ne dañoo def dugal ci ay détails homosexualité dafa ëmb lépp bu dee bu jigéen bi la ñuy wax lesbianisme bu dee bu góor ñu ne gay wala xam lan donc su ñu nee homosexualité yóbbu na loolu yépp ñu ne toute personne qui aura financé ou appuyé le financement mosu cee bokk parce que xam nañ ni li gën a aggraver affaire bi mooy xaalis bu bëri bi ci gars yi di distribuer ci la ñuy appatee xale yu bëri ba ñooñu mujj nekk nag ay habitués li ñu wax ci feebar bi beneen affaire la et yeneen loi ñoo ko criminaliser yeneen loi ñoo ko pénaliser kuy transmettre feebar volontairement am na yeneen loi yu ko pénaliser loolu du rek diggante ñi ñuy tuddee borom ñaari tur yi
waaye diggante hétérosexuel sax nit mun na dem di transmettre volontairement moo xam góor la moo tax jigéen la moo tax il faut ñu détacher ko ñu ne donc toute personne qui aura financé ou appuyé par quelque moyen que ce soit une personne, un groupe ou une activité en vue de promouvoir ou de magnifier l'homosexualité, la bisexualité, la transsexualité, la zoophilie, la nécrophilie ou toute autre pratique assimilée sera punie des peines prévues à l'alinéa 5 du présent article. Toutefois, n'entrent pas dans le champ d'application du présent article les actes accomplis par les structures et organisations de santé dûment agréées dans le cadre des politiques de santé. loolu tam dafa am ñoo xam ne seen liggéey ci loolu la màcc ñooñu mënuñ leen boole ci loi bi may profité nag di wax ak nit ñi li xew ci réew mi rafetul nekk di génne ay bulletins de santé jàmbur le statut sérologique des gens ñooñu léeg-léeg dañoo am njaboot seeni doom ñemeetuñu dem école ce qui se passe dans ce pays-là est inadmissible. Instruction, secret de l'instruction amatul diggante enquête bi parquet juge d'instruction tous les PV sont dans la rue kan moo jox nit sañ-sañ mu ne diw am na cancer wala am na sida wala am na lii et ça ana procureur dañu war a interpeller tout de suite ñu koy def c'est des familles qu'on est en train de détruire par l'irresponsabilité de quelqu'un boo xam ne peut-être moom la mais doomam il n'a pas demandé ça léegi bu demee école ñu ne kii papam moo dafa am sida est-ce que moom amul sida au nom de quoi on le fait ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ni ñoom la yàlla wàcce pour ñoom ñu wax ci lii ñoom dong am na ci ñu jàmbaar macha allah am na ci ñu ëppal moo tax am na ci kenn koo xam ne bi ma déggee ñu ne jox nañ ko sécurité dama ne ministre de l'Intérieur dama jëli sécurité bi parce que kenn sant ko muy génne ay liste di joxe ay turu jàmbur nañ waxante dëgg lii c'est une prérogative régalienne état ak ses structures ñoo koy gérer waaye xam naa liste beeg te suñu la nee andil preuve doo ko andil loolu tegul fenn nañu bàyyi loolu. ñu teg ci ni les personnes déclarées coupables des infractions prévues par le présent article seront privées des droits énumérés à l'article 34 du présent code pour une période de 10 ans à compter du jour où les peines principales sont devenues définitives. On parle ici de perte de droits civiques. Toute personne, moi je me donne wax léegi, qui aura dénoncé par l'un des moyens énoncés à l'article 248 l'un des actes prévus au présent article sans en apporter la preuve sera puni d'un emprisonnement de 2 à 5 ans et d'une amende de 500 000 à 2 millions. Parce que nous permettre aussi du rek dénoncer sans preuve mais jóg nit romb la nga ne gis naa loxo bi daf koo damm nga dem naan damay dem këram boo ko defee yoon dal sa kaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Vous avez 2 minutes de plus. Monsieur le ministre. Il vous reste 2 minutes hein? Ouais, c'est 32 minutes. kon li ma ci wax léegi rek dafa am loo xam ne nag bu ko ab réew bëggee parce que lii réew mi yépp jàngu bi jullit ñi ba ci bois sacré bi ñépp a ci daje ñépp a ci dëppoo ay at ñu koy wax ay nit ŋànk fi réew mi ne duñ ko def président bi fi jógee dafa mu sa taxaw ñu laaj ko ci tubaab bi mu ne c'est un fait de société ci laa ne woon c'est pas un fait de société parce que boo ko delloo ci société bi régleel ko boppam mooy ku nekk jóg ne maa ngi koy faji la société c'est l'État avant tout donc État bi moo war a jël responsabilité te bañ cee ragal nag te loolu ma ciy lancer un appel aux Sénégalais bañ koy présenter keroog ci benn bërëb dafa am kenn ci kilifa yu ñuy liggéeyal ne le moment n'est pas bon ndax lii ñoom seen lobby yi dañoo am doole ak fi ñu toll nii mun nañu dem ci FMI ci fii dégg nga maam def seen lobbying affaire yi ma ne ko ana yàlla ana peuple sénégalais waaye nag peuple boobu laay waxal ku ñaan am ay dirigeants yu souverain ñeme li ñuy def jiital seen réew da ngay ni def bloc derrière ces dirigeants là parce que fu la àdduna yépp songe wala ñu joxoñ la sa réew bu takkoo sa gannaaw rek dara mënul am lu dul ndam rek kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant